أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله القائل في محكم تنزيله وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة نيجي سانت سونو بروم سبحانه وتعالى بيغا خامني ما واخني تيري بي دي القرآن واتي نانتي سافرا الظاهر اك سافرا الباطن موتاخ سلف الصالح دان جيفانديكو القرآن ku melni Ibnul Qayyim dégg nga li wax ci suratul Fatiha ne bari na tawat ju ko daloon mu wër fu nekk ci docteur yi mënuñ ko faj mu dem ba mu yàgg mu jël Fatihatul kitab di ko jàng juróom-ñaari yoon di ko ëf ci samsam di ko naan ci la tàggaloo jàngoro jooju te juróom-ñaari Fatiha yi ñu ëf ci samsam kooku Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale wu waaye min baabi tajruba mooy lu nit ki pratiquer ba gis ne lii lu baax la kon doomu aadama doo tënk sa xel rek ne lii di mu def ko duma ko defee toujours da ngay évaluer di essayer di dem médecine tey jii naan ay comprimé Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamu ko woon dañu dem ba prouver ne garab mën nañ ko def ay comprimé di ko naan kon bàyyil xel ne boo feebaree demal nga faju ci yow mi nga xam ne nag da nga gëmul woon alquran wala gëmoo woon ñaan boo nee ba gàllankoor yàqal la nag nga bëgg di ñaanu da ngay sonal sa ba waaye nga yokk say problème parce que suñu borom ñu wax ci alquran yi wa nunazzilu min alqurani maa huwa shifaa'un wa rahma téere bi saafaraa ci nekk waaye nag wala yaziidu zaalimina illa xasaara ñi nga xam ne gëmuñ ko buñ ko gën buñ ko laal sax dañu yokk ay problème kon alquran da nga koy gëm mu doog a mën a jëriñ secret bii ma leen di partager tey danañ leen ko expliquer ba mu leer nga xam ne ku ko bëgg a def da nga ko mën a defal sa bopp lu jëm ci koo xamante ni dafa bëgg a aar boppam wala koo xam ne dañ koy xeex ci wàllu baatin wala sax xeex nañ ko ba noppi mu bëgg a tojal loolu wala mu bëgg a delloo loolu ci nit ko defoon wala mu bëgg a miine aw yaramam maanaam aar aw yaramam ba nit du mën a yëkkati lu bon jëme ko ci moom ngir yàlla boo mënee def lii ma lay wax nga def ko bindal fatihatul kitab aaya ba bindal alam tara kayfa faala rabbuka bi ashaabil fiili alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababila tarmihim bi hijar waaye alam tara aaya boo bind ngay bind wa in yakaadu 33 fois alam tara ngay bind aaya boo bind nga bind 33 wa in yakaadu moo nekk nii mii nekk nii comme man dama koy defar pour sama bopp moo tax ma leen koy wax moo nekk nii alam tara aaya bu ne nga def 33 wa in yakaadu moo nekk nii dégg nga boo noppee ci loolu nga bind gis ngeen ko ni isa samsu kuwirat ngay bind ba pare isa samsu aaya bu ne nga def waradallahu alladina kafaru bi ghaysihim lam yanaalu xayra wa kafa allahu almuminina alqitala wa kana allahu qawiyan azizan nga def ko moom tamit 33 isa samsu aaya bu ne nga def 33 waradallahu def naa ñi xam ne ñi ko doon zikkër 70 fois gis nañ liñ ci gis ba ma ko partagé ñi ko bind tamit 70 fois boole ko ak 13 kaan yi gis nañ liñ ci gis ñi koy zikkër 12 fois gannaaw julli farata tam gis nañ li ñuy gis ci kaara nga waradallahu moom boo ko day jëfandikoo say noonu dañuy jëfaru képp ku la yàqal bu la bàyyil dootul amati jàmm te yàlla suñu borom dana ko weer ba ñëpp danañ gis gàccaam bëccëm dara gàmm léegi nag bindal alam tara aaya bu ne nga def 33 wa in yakaaru bu jeexee nga teg ko ne nga bind isa samsu nii aaya bu ne nga def 33 waradallahu lazina kafaru bi ghaysihim moo nekk nii bind nag dafa xaw a takku booy bind nga wut bindkat boo xamante ni mbind mu set lay bind léegi nag comme ni ñu doon def xam naa ne saafara wutini banaas yi bu ñu paree comme danañ ci defar par exemple lu mat 40 butéel teg ko te yenn mbokku taal bi xëy na dafa ko yittewoo te duñ mën a bindal seen bopp ñu ne isa samsu aaya bu ne nga def 33 waradallahu ñun lépp luñ lay partager rek dañ la koy bëgg a jox ba mu leer ci yow boo noppee ci loolu nga bind talsam bi moo nekk nii tasul xakamu aliyu nasa qahaar tasul xakamu aliyu nasa qahaar nga bind ko 111 fois talsam bi talsam bu baax la ci dindi gàllankoor moo tax mag ñi daan def lépp lu ñuy bindal nit ki ci lu jëm ci wàllu gàllankoor ñu boole ko ci kii dafay delloo si waat nit ku yàqule ba mënut a amati dara da lay delloo si waat fi nga nekkoon talsam bu am solo la nga bind ko ni gis nga ko ni nga bind ko 111 fois dégg nga def ko nii defe naa lii leer na nañ ñu ngi nii boo noppee nga def nii lii 33 pouces la 33 pouces lii 33 dégg sump la mooy morto de 33 dégg sump moo nekk nii léegi nag nga wut 33 xeer doo wut xeeru ciment mais xeeru carrière yi boo ci am baax na bu weex bi bu mun beeg bu xonq nga am ci 33 nga am ci 32 lay doon 33e bi nag mooy nekk xeeru dënn mooy pierre acacia bi lay doon mooy xeeru dënn mu ngi nekk nii
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 26 27 28 29 30 32 33 dafa am wodd ci biir bii mooy 39 bii moo nekk 33e gis moo nekk noonu lii nag boo koy sangoo fukki fan ak benn nga koy jëfandikoo fukki fan ak benn nga koy jëfandikoo ngir yàlla ku ko ci mën a def rek def ko ku ko ci mën a def rek def ko boo paree wutal 33 pusa 33 déggi sump 33 xeer carrière mais xeer carrière 33e bi rek dafay nekk xeeru dëmm nga def ko ci nii nga jëfandikoo ko nga xool lu baax la ci di gàllankoor ak nit ñi nga xam ne seen yaram dañ ci def ay xeex wala ñu am ay def moo xam seytaane moo koy def moo xam doomu aadama moo koy def boo ko defee rek suñu borom mën na ci defal tawfeex bindal alam tara aaya bu ne nga def wa in yakaadu 33 teg ko ne bind isa samsu aaya bu ne nga def waradallahu 33 teg ko ne boo paree nga bind ci talsam boobu tasul xakamu alayu nasu qahaaru nga bind ko 111 fois def ko saafara def ci 33 dégg sump yi 33 pusay ak 33 xeer yi nga sangoo ko fukki fan ak benn in uridu illa al islaha mastataatu wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh